waa Cissé yow classement bi nga teg démb lan nga ci gis. waaw mais fierté rek ak mbégte. est-ce que nekkul Macky Sall moo la yónni pour nga ñuy naqaral. waaw. waaye nii la mën a demee kay mais est-ce que wuuwu yi gars yi doon def ci stade bi d'accord ngeen si. ñun d'accord ñu si te neexuñu. waa léegi yow nan nga jàngate match bi. match bi sama jàngat mooy que am nañu occasion yu bëri mais dugaluñu. waaye noo leen di dugalee gars yi naan la ilimaan nga bañ xanaa ñoom Sadio li nga leen sant defuñu ko. defuñu ko. waaye yaa gën a xam ne duñ ko def yow yaa ngi nii 2002 tamit bi ñu la waxee dugalal penalty bi dugaloo ko lan moo tax loolu. man boobu xale laa woon. ah boobu xale nga woon yàlla baax na. waa Pape Matar lu tax xale bi bàyyi ñëpp ñëw song la. je pense kuy réaliser ay rêve am. mais nag dafa am moment yoo xam ne boo ci tolloo da ngaa war a dugal. c'est des moments que tu vas te perdre ou c'est des moments que tu dois. yow may ma jàmm ana Sadio kaa ñu wax ci lan moo tax yow tamit léegi daanu rek kaa ñu wax ci loolu li tax loolu. bul dugg si loolu. waa bee. oui. bee sa say rafet na te set te celui ci tubaarikàlla. waa gis nga tuddee naa la ko. waa papa dafa set ba pare briller. waa gis nga man nag xam nga bi ma nekkee xale laa defoon rasta ba léegi. dama bëri karaw man dama am vitamine. ba nga nekkee ba tey sa rasta mu ngi ci yow. mu ngi ci man de. moom daa taw guddi. waa gis nga de. wala yaa ko def nii maa koy wàññi. macha allah bébé lii moom dëgg yàlla moom moo tax nga jantal def boobu. tuddee naa la ko tuddee. waaw yaa jantal kay nag. waaw kay waaye nag li ma jaaxal ci yow mooy yow. saa yu mu lay gis rek kap ngay dëppoo. kap waa xam nga rek damaa tàmm kap loolu moo tax. waaw dafa tànk. instant yi nii kenn defatul kap ci bopp.